histoire bu ngi leen andiloon tey nag dafa dal benn waay bi nga xamante ni dafa daal di sacrifier doomam mu daal di koy dëbb pour lan ndax am alal mu nekkoon histoire bu doy waar lool ñu ngi leen ñaan ngeen teewloo ko bu baax pour ngeen bëlee si ay jàngat. asalaamaaleykum gaay balaa may continuer vidéo bi nag ñu ngi leen ñaan su fekkee ku bees ngeen ci chaîne ngeen daal di abonné vidéo bi daal di koy aimer daal di koy partager parce que loolu moo ñuy dooleel ñi daal di ñëw ak yéen ci yeneen vidéo yu nga xamante ni yu bëri jàngat yu gën a yéeme yi. ñu ngi leen di ñaan nag ngeen teewlu vidéo bu baax a baax ba fin bi pour ngeen jëlee si ay jàngat ngeen xam kii di xale bu góor bi fan la mujjee. dafa amoon si benn dëkk si ay jamono yi yàgg benn waay bi nga xamante ni mu ngi tudd Dovi moom Dovi nag amu woon alal lool dafa pauvre woon moom Dovi nag yàlla da ko mayoon ab famille bu xamante ne dafa barke lool famille bu yiw bu nga xamante ni waa dëkk bi yëpp xam nañu kii famille woom dañoo baax lool dañuy jël rek royukaay sax si nga xamante ne moom mooy famille Dovi. waaye nag moom Dovi dafa nekkoon ab nga xamante ni moom mooy béykat ba tax ni yàlla da ko nattu woon amul woon tool waaye nag moom Dovi dafa doon liggéey si nga xamante ni moom mooy toolu jàmbur yi mu ngay daal di suturoo ñu ngay daal di fay nga xamante ni moom la doon toppatoo ak njabootam. moom Dovi nag dafa nekk ab bañkat bu nga xamante ni liggéey rek moo nekk si bopp bi ba tax ni lépp li nga xamante ni moom mooy famille bi daf ko bëgg rek da koy daal di koy def waaye nag moom Dovi loolu yorul moom lool waaye nag li nga xamante ni moom mooy toppatoo fekk moom daf si daal di farlu lool. moom nag dafa bañoon kii di nga xamante ni moom mooy doomam yi ngi daal di dem ñaan feneen te moom mu ngi foofu mu nekkoon lu nga xamante ni moom loolu bëgg ko woon waaye moom nag Dovi dafa amoon benn jabar bu nga xamante ne ab jabar bu baax lool jabar bu nga xamante ne bu rafet nga xamante ne dafa déggoon kii di nga xamante ne moom mooy Dovi moom jabar gi dafa nekk ab jaaykat bu nga xamante ne si biir marché bi moom nag mu nekk ku nga xamante ne day daan doole moom tamit nga xamante ne moom mooy jabaram mu nekkoon ku baax lool tamit waaye nag moom jabar gi saay su xëyee saay su yeewoo rek day daal di jël nga xamante ne moom mooy bagage yi daal di gaawantu daal di dem marché pour jaay pour nga xamante ne day daal di jàppale ki nga xamante ne moom mooy jëkkëram Dovi waaye nag moom Dovi yàlla da ko mayoon ab njaboot bu nga xamante ne bu barke yàlla da ko daal di may ñaar nga xamante ne ñoom ay góor lañ mu daal di koy may benn xale bu jigéen bu rafet waaye xale bu jigéen moom mooy caat waaye nag si noonu nag ñu ngi dëkk si benn mbaar bi nga xamante ne si benn dëkk la nekk waaye nag ñoom yoruñu woon dara waaye nag ak loolu yëpp seen famille dafa daal di nekk si jàmm ñi daal di kontaan benn jour moom Dovi mu daal di wàcc liggéey daal di gaawantu daal di dem ñibbi waaye nag bu mu yeggee si nga xamante ne moom mooy bunt bi moom jabar gi daal di koy gàttandoo ak doomam yi waaye nag ba loolu amee bi nga xamante ni Dovi dugg na xamante si biir kër gi jabar gi daal di koy préparer reer bu neex daal di koy jox waaye nag moom jabar gi dafa bëggoon ki nga xamante ne moom mooy Dovi lool ba tax ne daf koy daal di koy toppatoo lool waaye nag toppatoo yi nga xamante ne moom la ko toppatoo jabar gi di ko def kii di nga xamante ne moom mooy Dovi dafa am affection bu doy waar si jabar gi ba tax ni dafa ne moom du daal di takk keneen ku nga xamante ne moom mooy jabar gi parce que dafa bëgg jabar gi lool ndax jabar gi nu mu koy toppatoowee waaye nag moom doomam yi tamit Dovi dafa bëgg doomam yi lool ba tax ni chaque guddi balaa doomam bi di tëdd daf leen daan di raconter ay histoire mu nekkoon ab famille bu nga xamante ni bu heureuse lool famille bu nga xamante ni bu am jàmm bu nga xamante ne waa dëkk bi ñoom dañoo doon ñaan am famille bu nga xamante ni Dovi moom la am ba tax ne dañoo doon ñaan yàlla am comme famille bu nga xamante ne Dovi moom la am doom yu nga xamante ne Dovi moom la am parce que moom Dovi doom bi dañ ko respecté moom lool te moom dafa baaxul lool ab exemple bu nga xamante ne waa dëkk bi moom la ñuy ñaan si biir dëkk bi nag moom Dovi dafa amoon ay xarit waaye nag xaritam yi dañoo nekkoon ñu riche lool xaritam yi ay borom alal lañ ba tax ne ñenn ñi dañoo nekk ay millionnaire ñenn ñi daal di nekk ay milliardaire waaye nag moom Dovi moom rek moo si nekkoon ko nga xamante ne amoo alal pauvre la ba tax ni moom Dovi xaritam yi da nga ko doon di éloigné saa su ñëwee rek pour seet yenn xaritam yi dañuy daal di laqatu wala yenn xaritam yi duñ ko bëgg di ko gis parce que lan dañoo ne Dovi amul alal te ñoom duñu ànd ak ki nga xamante ne amul alal xaritam yi nag ñi daal di daw lool ñi daal di xeeb ki nga xamante ne moom mooy Dovi loolu nag mu tax ni Dovi dafa triste lool waaye benn instant Dovi dafa daal di toog mu daal di xalaat que ñëpp suñ ko bañee ki nga xamante ne moom mooy jabaram ak doomam yi ñoom bañuñu ko parce que ñoom rek la am ba tax ni day daal di liggéey daal di xar tànk tubayam daal di jàpp li nga xamante moom mooy njabootam waaye nag dafa am benn jour nga xamante ne ñoom ñooy waa dëkk bi ngi daal di organiser benn la nga xamante ne moom mooy daje waaye nag si daje boobu noonu ay xaritu Dovi ñoo ko organiser mooy ñi nga xamante ne dañoo am alal lool millionnaires yi ak milliardaires yi waaye nag moom Dovi bu mu yëgee loolu mu daal di gaawantu daal di koy wax jabar gi waaye jabar gi daal di koy ne waa mun nga dem waaye nag moom Dovi mu daal di génn kër gi daal di dem fi nga xamante ne moom mooy daje bi bu mu yegsee ñi nga xamante ne moom mooy xaritam yi commencement bi ñu daal di koy reetaan daal di kaf ak moom ñu naa ko Dovi kaay toog nga bokk ak ñun nga xamante ne moom mooy jotaay ñu daal di toog daal di kaf daal di ree loolu yëpp daal di am waaye nag fin jotaay bi nga xamante ne waxtaan nañ def nañ lépp lekk nañ ni ñu war a lekk ba nga xamante ni ñëpp daal nañu waxtaan ñi kaf di ree ba fin jotaay bi nag jékki-jékki rek lu garaaw daal di am fin jotaay bi nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy milliardaires millionnaires yi ñi daal di jóg daal di nekk nga xamante ne moom mooy Dovi ramasser li nga xamante ne moom mooy assiette yi mooy plat bi nga xamante ne ñoo nekk si table bi waaye Dovi nag mu daal di jaaxle lool mu daal di ne waa yéen est-ce que wér ngeen yéen man maa leen mag ba pare ngeen ne ma ramasser li nga xamante ne moom mooy assiette yi mooy bool yi nekk si table te lekk ngeen ba pare ku nekk na ramasser boppam yéen da ngeen ma yeb de
waaye ñi nga xamante ne ñu ngi millionnaires yi mooy xaritam yi ñi daal di koy ne yow yaa ngi nii amoo la nga xamante ne lu ngay fay kon boobaa soo ramassé wul loo xamante ne mooy assiette yi dinañ wax nga xamante ne mooy serveur bi amoo loo fay boobaa dina la jàpp ba pare wala mu daal di lay tëj police te loolu yow yaa koy nga xamante ne yaa koy subir waaye nag ki nga xamante ne moom mooy dof yi bu mu xalaatee loolu fekk heure boobu noonu yoru woon dara mu daal di triste lool daal di ne xaritam yi moom la ñuy def lii mu daal di sëgg daal di ramasser assiette yëpp nga xamante ne si biir table mu daal di leen nga xamante ne mu daal di leen raxas daal di leen delloo ba loolu amee nag dof yi daal di triste lool mu daal di delloo fi nga xamante ne moom mooy waa këram waaye nag jabar gi bu mu ko gisee dof yi daal di dugg si biir kër gi jabar gi nag dafa xam dof yi lool ba tax ni dof yi lépp lu mu àndaale rek da koy xam waaye nag jabar gi daal di gis ki nga xamante ne moom mooy dof yi daal di triste lool jabar gi daal di ne dof yi ay sama jëkkër la moo xew tey sa kanam bi lewet na de dof yi daal di koy ne man de tey de daal lu nga xamante ne lu métti lu ma dal jabar gi daal di koy ne lan lu métti moo la dal dof yi daal di koy ne man de sama xarit yi ñoo ma toroxal lool di ma raxasloo ay lu nga xamante ne moom mooy ay bool loolu nag dafa métti lool ba nga xamante ni maa koy nekk di nga xalaat ba sonn kon sama xarit yi de ñoo ma toroxal ñu ne comme que man aw ma alal rek man maa war a raxas li nga xamante ni moom mooy bool yi loolu nag dafa ma métti lool moo tax ma daal di triste nii. jabar gi daal di koy ne waa dof yi loolu moo tax nga daal di triste nii dof yi daal di koy ne ah loolu moo tax ma daal di triste de waaye jabar gi daal di koy ne dof yi dalalal sa xel nga xam ne fii yàlla rek moo fi ne ñi nga xamante ne sa xarit yooyu ñun dañoo rëy rëy daal di bew te yàlla rek moo moo rëy rëyru yow daal muñal rek yàlla dina la fekk si dof yi daal di koy ne waaw wax nga dëgg de man daal damay daal di muñ rek comme que lii nga ma wax rek naa la déglu bu baax dof yi daal di koy ne man yéen rek laa am ak samay doom yi yéen a tax may daal di liggéey ba sonn donte yàlla may ma de waaye nag gëm naa ne di yëpp dina jeex moom dof yi nag lu ko xaritam yi def loo daf ko métti lool ba tax ni dafa am motivation bu nga xamante ne day daal di liggéey rek pour lan pour daal di nekk ku nga xamante ne moom mooy xaritam yi daal di am alal waaye nag moom dof yi ñëpp nga xamante ne si dëkk bi xamee na ko ab liggéey ab lu nga xamante ne moom mooy jom waaye nag moom dof yi dafay liggéey si ay tool yi bëri su jugee fii mu daal di dem beneen tool su jugee fii mu daal di dem beneen tool loolu yëpp pour lan mu nga xamante ne mooy am xaalis waaye nag moom dof yi yàlla da ko not amu woon nga xamante ne moom mooy tool mu nekk lu nga xamante ne lu metti lool moom dof yi nag des fois day toog day liggéey nit waaye nag fi nga xamante ne mooy fin du mois su jotee pour nit ki daal di koy fay nit ki daal di koy ne da koy ne ñëwul suba waaye nag moom dof yi su daal di ñëwee suba nit ki da koy ne aw ma xaalis bàyyi ba grand suba mu nga nekk nga xamante ne di dawloo dof yi rek loolu dafa nekk lu nga xamante ne lu metti lool ñu nga xamante ne ñoom ñooy xaritu dof yi nag ñoom nag dañoo doon profité si situation dof yi mooy lan dañoo doon woo dof yi ñu daal di koy proposer ay xaalis pour lan mu daal di raxas li nga xamante ne moom mooy seen yére yi mu daal di leen fóotal daal di naan raxas seen boole donte am nañ ay jabar ak ay doom de waaye nag dañoo doon woo dof yi pour wàccee ko rek waaye nag moom dof yi mënu si woon dara mais nag day sentir benn rus bu nga xamante ne day nekk si xolam benn jour nag si yenn xaritam yi nga xamante ne ñu ngi ñoo ris dof yi nag daal di soxlaxaan xaalis lool mu daal di dem si xaritam bi pour nga xamante ne da koy lépp xaalis waaye xaritam bi daal di reetaan daal di koy ne ah man de am na benn liggéey bu nga xamante ne soo ko defee dinaa la fay xaalis yu bëri dof yi daal di koy ne lan xaritam yi daal di koy ne dama bëgg nga fóotal li nga xamante ne mooy sama yére yi nga daal di may raxas li nga xamante ne sama bool yi nga xamante ne dañoo moom la ñu lekkee ba pare nga daal di weer yére yi daal di passé daal di def lépp daal di raxas li nga xamante ne mooy kër gi daal di koy bale moom dof yi nag xaritam bu mu waxee loolu dafa daal di rus lool parce que moom gëmewul xaritam bi dina ko wax loolu xaritam bu nga xamante ne ñoom ñooy ànd chaque fois moom gëmul woon ne xaritam bi dina ko wax loolu mooy lan mu daal di koy raxasal këram daal di koy baleel daal di koy fóotal waaye nag dof yi heure boobu dafa soxoon xaalis lool ba tax ni mu daal di xalaat li nga xamante ne moom mooy waa këram amuñu li ñuy lekk amuñu dara parce que heure boobu liggéey bi doxul mu daal di ne waaw ok amul problème dof yi nag daal di xëy suba ak ngoon daal di bale kër gi yëpp daal di raxas kër gi yëpp nga xamante ne moom mooy xaritam bi mu daal di def lépp daal di fóot daal di def lépp ba ngoon mu daal di sonn lool ki nga xamante ne moom mooy xaritam mu daal di koy jox xaalis dof yi daal di gis xaalis rek daal di xaw a kontaan ni mu daal di dem waaye nag dof yi pareegul si loolu de mu am beneen xaritam bi nga xamante ne dof yi dafa soxla woon xaalis waat mu dem si xaritam boobu noonu waaye tam xaritam boobu noonu dafa am tool bu nga xamante ne bu rëy dof yi nag daal di liggéey si nga xamante ne moom mooy si xaritam boobu noonu waaye nag su paree liggéey xaritam boobu noonu desut lu muy fay dof yi waaye nag day daal di ne dof yi man de bàyyi ba suba parce que instant ni yor ma xaalis fekk yor na de waaye nag day dawloo dof yi nag su ñëwee suba mu ne ko bàyyi semaine bii di ñëw su ñëwee semaine bii di ñëw mu ne ko xaaral loolu nag mu nekk lu nga xamante ne dafa metti woon dof yi lool ba tax ni dof yi daf si toog di si triste di si am misère moom dof yi malgré xaritam yi ñu ngi koy toroxal lool moom nag dafa ne du bàyyi benn yoon des fois day wàcc liggéey daal di sonn te dafa war a noppalu waaye nag du ko def de day daal di demaat liggéey parce que heure boobu dafa am motivation heure boobu moo xam ne ni nga xamante ne moom mooy famille man la ñuy yaakaar te nga xamante ne moom mooy xaritam yi
ñun bëgguñu ko dañoo bëgg nga xamante ne moom mu continuer li nekk li nga xamante ne moom mooy pauvreté bi waaye nag moom Dovi si loolu day jóg di xar tànk tubayam di dem li nga xamante ne moom mooy liggéey pour li nga xamante ne dundal ak njabootam ba loolu jàllee nag waxtu bi nga xamante ne béykat yi moom la ñu war a béyee bu daal di jot taw bi commencé gàncax yi daal di jóg lépp daal di naat waaye nag moom nga xamante ne moom mooy Dovi mu daal di ne comme que waxtu bi nga xamante ne béykat yi jot na war nañu béy mu ne est-ce que duma profité si situation bi daal di am xaalis waaye nag moom Dovi bu loolu amee mu daal di ne est-ce que duma dem si ki nga xamante ne moom mooy chef dodo parce que kooku toolam moo ëpp nga xamante ne moom mooy si dëkk bi te man gëm naa ne man su ma demee kooku rek dina ma daal di fay ba nga xamante ne man dinaa mun a dundal li nga xamante ne mooy sama njaboot te dinaa si mun a kontaan moom chef dodo nag dafa nekk ab borom alal bi nga xamante ne moo ëpp alal si dëkk bi loolu moom kenn werante ko li nga xamante ne mooy si dëkk bi même xaritu ki nga xamante ne moom mooy Dovi chef dodo moo leen ëpp alal parce que moom chef dodo dafa am ay tool yu bëri te ay tool yi ñoo ko doon andi li nga xamante ne moom mooy alalam boobu noonu mu nekk li nga xamante ne lu yéema loolu doy waar ba loolu passé nag kii di nga xamante ne mooy Dovi bu mu xalaatee loolu mu daal di pare si suba si daal di teel a yeew daal di dem si nga xamante ne moom mooy chef dodo ba mu yégee si nga xamante ne moom mooy si chef dodo mu daal di dugg si kër gi mu daal di nuyoo chef dodo daal di koy fay mu daal di ne chef dodo man de dama ñëw fii nii pour daal di lay liggéeyal li nga xamante ne mooy sa tool bi parce que heure bi nga xamante ne mooy béykat yi war nañu liggéey heure bi jot na te man xam naa ne yow da nga am ay tool yu rëy te man dama am yaakaar bi nga xam ne su ma ñëwee fii nii di ma daal di jàppale ma daal di lay liggéeyal man ak sama ñaari doom yi góor yi ba Dovi waxee loolu ba pare ki nga xamante ne moom mooy chef dodo mooy borom alal bi mu daal di koy ne yow de ku am jom nga comme que ñëw na fii ba nga xamante ne da nga bëgg liggéey te da nga ma bëgg liggéeyal dinaa la jël waaye nag su la neexee mun nga commencé suba waaye nag moom Dovi mu daal di kontaan lool daal di ñibbi daal di koy wax ñaari doomam yi ba loolu amee na si ëllëg si balaa naaj bi di génn ay 6 heures du matin Dovi daal di yeew daal di yee nga xamante ne mooy ñaari doomam yi mu daal di gaawantu daal di dem si nga xamante ne moom mooy si tool bi bu ñu yeggee si tool bi nag ñu daal di commencé liggéey ñi liggéey bu baax a baax ak liggéey bu am qualité moom Dovi nag doomam yi ay jàmbaar lañ lool ba tax ni lépp li nga xamante ni ab liggéey la rek ñoom dañ siy farlu lool doomam yi nag dañoo roy seen papa li nga xamante ne mooy si liggéey parce que dañoo am jom lool waaye nag ay jour daal di dem moom nag Dovi moom doomam yi dañuy teel a yeew di dem rek di daal di liggéey waaye nag moom doomam yi des fois dañuy sonn lool seen yaram yi daal di métti bi nga xamante ne moom sax moom Dovi seen yaram yi daal di métti seen loxo yi daal di métti waaye nag dañuy muñ lool parce que xam nañ lii moo leen mun a andi leet te xaalis bu mu leen di fay dafa daal di takoo lool moo tax ñi daal di góorgóorlu bu baax di gën a liggéey ay jour daal di dem ak ay semaine bu nga xamante ni ñoom daal di béy nañu ba pare li nga xamante ni witti nañ li ñu war a witti ñu def ko ay saaku daal di koy dajale mu nekk ab li nga xamante ni mooy maasaan bu takku waaye nag bu loolu amee bu nga xamante ni béy nañ ba daal di pare si béy bi saison bi daal di jeex Dovi daal di woo ñaari doomam yi daal di leen ne ñun de liggéey nañu ba pare de waaye nag alhamdulilah yàlla daal di ñuy def sutura ba daal di pare nañu léegi rek leen moo desal dañuy dem si ki nga xamante ne moom mooy chef dodo mu daal di ñuy jox suñu xaalis bi nga xamante ne moom la ñu amee loon ba loolu jàllee nag ki nga xamante ne moom mooy Dovi mu daal di dem si ki nga xamante ne mooy chef dodo daal di koy ne chef dodo ñun de pare nañ li nga xamante ne moom mooy béy de te ñun dañoo ñëw ki nga xamante ne jël suñu xaalis waaye chef dodo daal di surpris wu daal di ne pare ngeen Dovi daal di koy ne waa pare nañ chef dodo daal di koy jox li nga xamante ne moom mooy xaalis waaye nag joxu ko lépp daf ko daal di jox xaaju li nga xamante ne moom mooy xaalis bi mu ne ko léegi suba nga ñëw moom nga xamante ne moom mooy Dovi nag mu daal di jaaxle lool parce que moom Dovi dafa yàgg liggéey ki nga xamante ne moom mooy chef dodo waaye nag chef dodo musu ko wax li nga xamante ne moom mooy ñëwal suba chef dodo daf ko tàmm di jox xaalisam mais lu tax chef dodo daal di koy jox xaaj pour na ko ñëwal suba waaye nag moom Dovi mu daal di ñibbi fi nga xamante ne moom mooy këram daal di jël xaalis daal di koy jox ki nga xamante ne moom mooy jabaram mu ko joxee mu daal di koy ne toggalal xale yi reer bu neex parce que ñoom dañ ko mérité sonnoon nañ lool ci nga xamante ne moom mooy béy bi jabar gi daal di ne waaw ok ba jabar gi toggee lépp ba nga xamante ne def nañu lépp ñi daal di reer def lépp xale yi daal di dem tëddi waaye nag kii di ki nga xamante ne moom mooy Dovi mu daal di toog si kaw lal presque heure boobu noonu jabar gi tëdd na waaye nag jabar gi daal di yeew daal di gis ki nga xamante ne moom mooy Dovi tëddagul ba léegi mu daal di gis kanamu Dovi daal di lewet lool mu daal di ne yow sama jëkkër Dovi yow lam wala dal lu tax tëddoo nii Dovi nag mu daal di triste lool daal di koy ne man de daam lu ma jaaxal lool parce que Dovi heure boobu dafa waaru mu daal di ne ki nga xamante ne moom mooy jabaram man de mu ma liggéeyee ki nga xamante ne moom mooy chef dodo daf ma jox xaajoo ki nga xamante ne mooy xaalis moo la jox noonu waaye nag daf ma ne ñëwul suba te loolu musuma ko def man nag loolu daf ma jaaxal loolu lu tax mu ne ma ñëw suba jabar gi daal di koy ne yow Dovi yow bul tiit bul ragal ak yow li nga liggéey yëpp ak nu ngi si sonne ak sama ñaari doom yu góor yi nu ngi si sonne lool ki nga xamante ne mooy chef dodo dina la jox sa xaalis kon nag bu si jaaxle loolu man maa la ko wax tey waaye nag moom Dovi
dafa daal di toog ba léegi daal di jaaxle lool waaye nag mu daal di xaw a triste lool daal di toog ba léegi jabar gi daal di tëdd mu kon ne di toog waaye nag ak toogam yëpp mu daal di xalaat mu daal di ne ay ki nga xamante ne moom mooy chef dodo su ma demee te joxuma xaalis mu daal di ma ne demal suba ñëwal suba wala defal lii defal lee loolu nag dina metti lool parce que su ma yoru xaalis mi ka mooy dundal li nga xamante ne mooy sama njaboot te man si lii laa yaakaar bu loolu jàllee nag ki nga xamante ne moom mooy dofi mu daal di yeewu si suba si daal di sangu ba set daal di dem si nga xamante ne moom mooy si chef dodo waaye nag bu muy dugg si nga xamante ne moom mooy si këru chef dodo mu daal di am espoir lool pour ki nga xamante ne chef dodo dina ko jox xaalisam bu mu duggee nag ki nga xamante ne moom mooy chef dodo mu daal di toog si benn table bi nga xamante ne dafa bëri ay lekk pour préparer lan daal di lekk ba chef dodo gisee ki nga xamante ne moom mooy dofi mu daal di ne yow dofi looy def foofu kaay da nga ñëw jël pour sa xaalis dofi daal di koy ne waaw mu ne ko kaay toog fii sama côté xanaa gisoo may lekk man nag dama lay woo nga ñëw lekk comme man waaye nag dofi daal di waaru lool mais benn instant mu daal di hésité mu daal di ne bàyyi ma dem rek comme nga daf may jox sama xaalis dofi nag daal di dem toog si nga xamante ne moom mooy si côté chef dodo waaye nag ki nga xamante ne moom mindaanu chef dodo mu daal di servir ki nga xamante ne moom mooy dofi nag bu mu gisee situation bi nu mu demee nii mu daal di wax si xelam parce que dofi dafa muus mu daal di wax si xelam kii di ki nga xamante ne moom mooy chef dodo lu tax mu daal di def lii yëpp te moom dafay poser question lu tax chef dodo mu daal di koy ne ñëwal tey soo ñëwee tey rek dinaa la jox xaalis bi nga xamante ni moom laa la desaloon waaye nag muy poser si question si bopp bi loolu nag mu nekk ak kumpa bu nga xamante ne bëgg na ko xam loolu jàllee nag nga xamante ne def nañ li ñu war a def yëpp kii di chef dodo daal di buux sees bi daal di jege ki nga xamante ne moom mooy dofi liggéey ne yow dofi yow da nga liggéey li nga xamante ne mooy su dund yëpp mu nekk lu nga xamante ne lu metti lool yow nag sa liggéey dafa metti lool da ngay daal di xar sa tànk tubay waaye nag da nga lay daal di fay lu nga xamante ne jaru ko te loolu dafa metti loolu yow dofi yow nag waroon nga weesu fii bu yàgg yow dofi parce que say xarit yëpp nga xamante ne moom nga doon àndal weesu nañ fii te man am na benn opportunité bu nga xamante ne gis naa ko loolu soo ko defee rek dootoo liggéey métti te di nga nekk li nga xamante ne moom mooy milliardaire di nga am xaalis bu bëri te dootoo liggéey bu métti il suffit rek nga daal di gis li nga xamante ne mooy sama benn xarit bi nga xamante ne dafa nekk si àll bi kooku soo gisee dina am lu mu lay defloo booba di nga nekk borom alal bi nga xamante ne bu mag li nga xamante ne mooy si dëkk bi di dofi mu daal di surpris lool mu parce que ki nga xamante ne moom mooy chef dodo lu mu ko wax daf ko daal di jaaxal mu daal di ne ki nga xamante ne moom mooy chef dodo ndax moom mun naa nekk borom alal te du ma liggéey yu métti yi waaye kii nga xamante ne moom mooy chef dodo mu daal di koy ne waaw am na de il faut nga def benn sacrifice boo xamante ne bu ndaw la rek jarul sax tur deret sacrifice bu nga xamante ne soo ko defee loolu man maa la ko wax di nga nekk li nga xamante ne moom mooy borom alal waaye nag bul fàtte yow yaa ngi nii di màgget te yaa ngi di nga xamante ne dem jamono bu nga xamante ne dootoo amati kàttan te heure bii nii war na fekk nga xamante ne war nga am kër war nga am nga xamante ne moom mooy ay tool yu bëri te sa doom yi war nañ gérer lool kon boobaa soo màggetee kan mooy gérer sa doom yi ak sa jabar loolu dina métti si yow trop bi bu mu déggee lu ko chef dodo wax dafa daal di tiit lool xolam bi di tëf waaye nag mu daal di dégg li nga xamante ne moom mooy sacrifice waaye nag mu daal di nekk ki nga xamante ne moom mooy chef dodo mu daal di kay ne yow chef dodo yow lu ma wax risque na de ab sacrifice laa dégg de mais nag ban genre sacrifice la waaye nag ki nga xamante ni moom mooy chef dodo waxu ko dara de dafa daal di jël loxoom daal di koy dóol ki nga xamante ne moom mooy si poosam daal di génnee xaalis bu bëri mu daal di koy ne yow dofi am xaalis bii nii lay jox nii de mot na xaalis bu ma la war a ameel 10 soo ko multiplier par 10 mot na ko waaye nag naa la wax benn affaire de jarul ngay yàkkamti dara bés boo jëlee sa décision rek nga daal di may wax parce que man mii di wax yow yàkkamti ma dara bés boo pare pour nekk li nga xamante ne moom mooy borom alal rek nga daal di ma koy wax parce que lu ma la wax ab yomb na trop waaye kii di dofi nag mu daal di xulli bët yi daal di waaru parce que xaalis bu mu gis dafa daal di doy waar lool moom dëpp mu juddoo ba léegi musul tee xaalis bu daal di toll noonu waaye nag moom dofi mu daal di kontaan lool mu daal di jël xaalis bi daal di gërëm ki nga xamante ne moom mooy chef dodo mu daal di koy ne yow chef dodo dégg naa lu nga wax baax a baax maa lay gërëm bu baax ci lu ma joxee xaalis bii nii kontaan naa lool waaye nag su ma demee kër ga dinaa daal di xalaat si nu ma wax après dinaa la revenir dinaa la wax lan laa jël ban décision laa la jël amul benn problème. mu daal di gaawantu jël xaalis mu daal di jël yoon wi daal dem ñibbi waaye nag bu mu yéegee si seen kër moom nga xamante ne moom mooy jabar gi mu daal di gis kii dofi daal di yor benn xaalis bu taxu mu daal la yow dofi fan nga jëlee xaalis bii yëpp dofi daal di koy ne chef dodo moo ma ko jox xaalis bu ma amee loolu la ma delloo waaye nag daf ko def 10 fois daf ko multiplier par 10 moo tax mu daal di bëri nii jabar gi daal di koy ne waaw loolu la chef dodo daal di koy def nga xamante ne moom mooy dofi mu daal di koy ne chef dodo de wax na ma benn affaire rek mu ne man mun naa nekk borom alal bu mag waaye nag
boobaa du ma liggéey yu metti dinaa nekk borom alal te du ma liggéey yoo xamante ne yu metti lool kii di nga xamante ne mooy jabar gi daal di koy ne waa chef de lu tax mu daal di la wax loolu kii di dofi mu daal di ne chef de daf ma ne ma daal di def benn sacrifice bi nga xamante ne bu ndaw rek mais nag sacrifice bi laajowul deret boobaa su ma ko defee dina ngeen am xaalis yu bëri te boobaa dinaa noppal fi nga xamante ne moom mooy liggéey métti te man instant yi dama màgget te disi si kanam ñi di ma munati liggéey yu métti loolu la ma chef de daal di wax waaye nag kii di jabar gi daal liggéey de yow dofi dégg nga chef de lu mu wax sacrifice dofi man loolu ma ko de ay dofi yow xam nga ni waa koñ bi yëpp wala waa dëkk bi yëpp xam nañ ñun ci liggéey lañ ñu xamee si am alal bu lew waaye nag suñ si dugalee lu nga xamante ne bokkul rek boobaa ba yàlla di nga xamante ne duñu mere wala dara daal di xaw si diggante bi ay dofi nañ jéem a xalaat sax bul jéem a sax dugg si loolu lu ñu yàlla may nañ si doyal rek xamal loolu nag bul jéem a dugg sax si affaire yenn ci ki xamante ne moom mooy dofi mu daal di koy ne wax nga dëgg de sama jabar dinaa jéem a xalaat bu baax a baax waaye nag bu loolu jàllee bu nga xamante ne desoon loolu tëdd dofi nag mu commencé di xalaat loolu bu baax a baax nelawul pour lan jël décision bu nga xamante ne moom la ko koy joxoon chef dofi nag dofi daal di xalaat si li nga xamante ni moom la war a jël décision bi waaye nag dofi bu daal di woo ki nga xamante ne moom mooy jabar ji daal di koy ne yow sama jabar jël naa décision si li nga xamante ne chef Dodo moom lu ma wax de pare naa pour def lu nga xamante ne moom loolu la ma wax mooy sacrifice bu mu laaj léegi nag damay dem si ki nga xamante ne paa bu nekk si biir xamante ne si àll bi ma daal di pare pour sacrifier nga xamante ne moom lu mu wax rek ma daal di koy def pour lan ñu daal di am alal génn si situation bi ñu nekk waaye jabar gi nag daal di mel ni fi nga xamante ne ku triste bu daal di ne ay yow dofi tey nga toog rek bul dem waaye dofi daal di koy ne yow bul fàtte lii suñu avenir la bàyyi ma dem rek parce que man dama yàgg sonn si nga xamante ne moom mooy liggéey bi waaye nag jabar gi daal di koy ne waaw bàyyil xel nag si yoon bi bu baax promet ma que di nga ñëwaat du yàgg léegi dofi daal di koy kot daal di koy ne bul wax dara dinaa ñëwaat léegi te dinaa la jox li nga xamante ne moom mooy information lu ma fa jëlee bu dofi nag demee si nga xamante ne moom mooy si àll bi mu daal di dox fekk àll bi muy lëndëm lool waaye nag mu daal di dox ba daal di gis ki nga xamante ni moom mooy daal màgget bu nga xamante ne mooy ab njabarkat bi waaye nag njabarkat bi daal di koy ne yow dofi man de ki nga xamante ne moom mooy chef dofi wax na ma say wax ndax pare nga pour def li nga xamante ne moom mooy sacrifice bu mu la wax bu mu la laaj kii di nga xamante ne mooy dofi daal di koy xulli daal di koy xool benn instant daal di koy ne waaw pare naa pour def li nga xamante ne mooy sacrifice bu mu ma wax noonu pour nekk lan borom alal waaye nag kii di njabarkat bi daal di koy xool daal di koy ne léegi nañu dem ci nga xamante ne mooy place bi ñu defaree loolu sacrifice yi bu ñu demee si place boobu nag daal di tiit lool parce que instant boobu noonu lu muy gis moo ko ëpp doole mais nag moom dofi mu daal di commencé di hésiter pour la dugg fi nga xamante ne mooy si place boobu noonu parce que heure boobu lu muy gis ay bopp wala ay yax mais ay kër xamul woon place bi nu mu mel waaye nag kii di njabarkat bi daal di koy ne yow dofi ñëwal nga dem toog fi nga xamante ne si digg place bi ma am lu ma def waaye nag dofi daal di hésiter benn instant mu daal di ne garaaw baa ma dem mu daal di dem fi nga xamante ne mooy si place bi daal di dem toog waaye heure boobu noonu mu ngi daal di lox mu ngi daal di tiit lool mais nag benn instant ki nga xamante ne moom mooy njabarkat bi daal di def ay affaire am yi daal di dugg daal di génn daal di wër xamante ne moom mooy dofi waaye nag bu loolu jàllee mu daal di génnee benn nga xamante ne moom mooy ndaal mu daal di koy jox mu daal di koy ne yow dofi am jëlal lii nga téye ko waaye lii nag moom mooy tax nga nekk borom alal bi ba nga mag si dëkk bi njabarkat bi nag ndaal bu ma jox ki nga xamante ne moom mooy dofi dafa amoon benn liquide waaye nag mu daal di tibb si liquide boobu daal di koy ne yow dofi am jëlal liquide bi nga daal di koy diw sa yaram waaye nag kii di dofi daal di ne waaw mais nag hésité wul benn yoon mu daal di jël li nga xamante ne moom mooy liquide bi daal di koy diw si yaram bi mais nag mu daal di sentir benn tàngoor bu nga xamante ne bu am doole si yaram bi moom dofi moom nag mu daal di koy muñ lool parce que affaire bi tàngoor na lool ba loolu jàllee nag ki nga xamante ne moom mooy njabarkat bi daal di jël loxoom daal di koy teg si nga xamante ne moom mooy si bopp nga xamante ne moom mooy dofi mu daal di ne dofi li nga xamante ne moom mooy jinne yi nangul nekk la li nga xamante ne sa sacrifice bis ni ko tey di nga nekk borom alal bu mag si dëkk bi ki nga xamante ne moom mooy njabarkat bi mu daal di jël al or bu bëri daal di koy jox ki nga xamante ni mooy dofi waaye nag dofi mu gisee or yi mu daal di waaru lool parce que heure boobu noonu muy daal di ne or yii nii yëpp lii da dina yéeme pour man kese waaye nag moom ki nga xamante ne moom mooy njabarkat bi daal di koy ne yow dofi am or yi nag mun na la génne si situation yëpp boo mënti nekk waaye nag xamal ni lii commencement la rek man maa ne di nga nekk borom alal bu mag si dëkk bi loolu jàppaloo sama wax. dofi nag mu daal di jël or yi daal di gaawantu daal di dem ñibbi bu mu ñibbee nag kii di ki nga xamante ne moom mooy jabaram ak doomam yi buñ gisee dofi daal di yor lu nga xamante ne mooy alal boobu yëpp or yi ñi daal di ne yow dofi fan nga jëlee li nga xamante ne moom mooy or yi jabar gi loolu la ko laaj dofi nag mu daal di ne jabar gi man de fu ma demoon loolu fu mu la tàggu woon
mooy dama ne damay dem si nga xamante ne mooy màgget bu nekk si àll bi kooku daal moo ma doon jox li nga xamante ne moom mooy or yi mu ne nag lii nag commencement la rek mu ne man dinaa nekk borom alal bu mag a mag a mag a mag ki nga xamante ne moom mooy jabar gi bu mu déggee lool mu daal di surtout lool daal di waaru daal di gis li nga xamante ne moom mooy doom yi kontaan si li nga xamante ne or bu nga xamante ne Dovi moom la andi waaye nag moom Dovi mu daal di foog ni décision bu mu jël mooy décision bu baax bi mooy lan nekk borom alal am xaalis bi nga xamante ni lewul dara am xaalis bi nga xamante ni liggéeyu ko moom décision bu mu jël mu foog ni moom mooy décision bu baax. léegi nag ñu teg si ay jour waaye nag moom Dovi alalam di commencé di bëri lool si dëkk bi ba tax ni moom Dovi su génnee sax di dox gaa yëpp dañ koy xool. daal di ne ki nga xamante ne moom mooy Dovi nan la gaawee am alal bii nii te Dovi nga xamante ne pauvre la moom nan la def ba am alal bi nag dafa gaaw lool waa dëkk bi di waxtaan ñii di naan est-ce que sacrifié wu ñii di naan est-ce que forul ay xaar ñii di naan est-ce que forul ay jamaa loolu nag mu nekk lu nga xamante ne dafa ëmb waa dëkk Dovi nag ñenn sa xaritam yi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon siis parce que Dovi amu woon alal xaritam yi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon toroxal yenn xaritam yi daal di profito si nga xamante ne xam nañ Dovi commencé nañ am alal ñi daal di koy invité nga xamante ne seen kër ñi daal di toog daal di lekk comme ni ñu doon lekkee bu njëkk ba waaye nag xaritam yi ñi daal di def semblant comme si dañoo bëgg Dovi waaye nag si ab alalam la ñu bëgg profito waaye nag kii di Dovi fàttewul benn yoon li nga xamante ne xaritam yi moom lañ ko toroxaloon waaye nag dafa daal di noppi rek mais nag day def attention bu baax si xaritam yi. loolu jàllee nag ba nga xamante ne def na ay semaine kii di nga xamante ne moom mooy jabar gi dafa toog ak ki nga xamante ne moom mooy Dovi waaye nag mu daal di profité si situation boobu noonu daan ne ki nga xamante ne moom mooy Dovi yow sama jëkkër yow de dafa am lu nga xamante ne man dama koy laaj lool te loolu daf ma tax ma si xalaat bu baax te dama tëri si lool waaye nag kii di ki nga xamante ne moom mooy Dovi daal di koy ne lan moo lay tëri jabar ji mu daal di koy ne yow Dovi xam nga ni waa dëkk bi yëpp ñoom xamee nañu ab liggéey xamee nañu ay caaxaan waaye nag yow Dovi sa alal bi nu nga amee dafa gaaw lool fan nga jëlee li nga xamante ne moom mooy sa alal bi yëpp ok man nag damay gën a dem di gën a gis nga xamante ne sa alal bi di gën a yokk te loolu daf ma jaaxal lool te du ma la gis ngay liggéey métti waxoon nga ma nag da nga dem si doon dem si benn paa waaye nag man xaw ma noo mujjee dama foog ne da ngay dem rek après jeex na waaye nag sa alal bi dafa commencé di gën a yokk de yow Dovi te waa dëkk bi yëpp ñu ngi wax si lool waaye nag kii di Dovi daal liggéey ne man de dafa am ay jënd yu nga xamante ne ñoom ñoo nekk si àll bi ñoom ñoo woolu woon waaye nag bu ma woowee dañoo ne man dama leen neex ñi daal di may jox ay alal yu bëri chaque jour nag danga may jox ay alal moo tax ma daal di nekk ab borom alal bi nga xamante ne bu mag waxoon naa naan nag damay dem sacrifice waaye nag ab sacrifice moo doon dem noonu moom nag si jënd yooyu noonu yi ma gis noonu si loolu la ma neexee ba tax ni ñi daal di may ne man dinaa nekk borom alal bu mag a mag si dëkk bi waaye nag kii di jabar gi daal di koy ne man de Dovi man dama waaru lool parce que sa alal bi dafa gaaw de Dovi daal di koy ne bul tiit yow bul jaaxle ñun de dinañ nekk ab borom alal bu nga xamante ne yu gën a mag si dëkk bi nag dundam bi du commencé changer lool ab doomam yi ñu commencé changer lool parce que toog nañ benn instant bi nga xam ne amuñu woon sax yëre yu ñuy sol yu normal doomam yi di commencé sol ay yëre yu nga xam ne comme seen morom yi comme yëre risé yu ñu sol ñu commencé di sol jabar gi di commencé di defar moom tamit di sol ay yëre yu rafet ki nga xamante ne morom yi moom la ñuy sol waaye nag kër gi mu commencé di barke xaalis commencé dugg lépp commencé di am ni ñuy gën a dem moom Dovi alalam di gën a bëri nag waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy xaritam yi mooy borom alal yi ñu commencé di nga xamante ne di commencé jege Dovi waaye nag moom Dovi ba da leen di bàyyi xel des fois waaye nag moom xaritam yi dañuy daal di ñëw si nga xamante ne moom mooy kër Dovi fekk heure boobu noonu Dovi dafa defar këram mu daal di rafet lool dañuy daal di ñëw si nga xamante ne moom mooy kër Dovi waaye nag lu si gën a garaaw dañuy dugg ba si biir kër gi di visiter parce que heure boobu noonu ñoom dañoo jaaxle woon lool dañoo ne Dovi nan la def ba am xaalis bii nii waaye nag ñi daal di toog benn jotaay bu ñu toogee di kaf di reetaan kenn nga xamante ne si xaritam yi daal di ne yow Dovi wax ñu sa secret noo def ba nga xamante ba am alal bii nii ñun de moom xam nañu kontaan nañ si yow lool parce que yow xam nañu liggéey nga lu nga xamante ne war nga mën a am alal waaye nag nan nga def ba am alal bu gaaw bi dañoo bëgg nga wax ñu rek comme que ñun say xarit lañ kii di Dovi nag mu daal di xalaat daal di ne su waxee nga xamante ne mooy xaritam yi secret bi boobaa dina am leneen luy xew waaye nag mu daal di noppi benn instant mu daal di xalaat mu daal di leen ne man de dafa am ay jinne yu nga xamante ne dañoo kontaan si man lool ñu nekk si àll bi waaye nag jinne yooyu dañoo doon gis may liggéey li nga xamante ne yu metti lool ñi ma doon gis waaye nag si loolu ñu daal di may invité daal di may woo man na dama tiitoon lool ab alal bu nga xamante ne bu taxu lool ay or ay xaalis loolu moo tax ngeen daal di gis sama alal bi daal di bëri waaye nag ñenn si xaritam yi daal di xoolante seen biir parce que nee nañ kii di Dovi lu mu wax nii loolu mënul ne ay jinne ñoo ko gis daal di ñëw woo daal di kii ñu ne loolu nga xamante ne Dovi wax na ko mënul ne ñu daal di xoolante seen biir nag waaye nag keneen ki nga xamante ne xaritam la mooy ñu bokk si nga xamante ne dañoo am alal lool ñu daal ne yow Dovi yow xam nañ yow suñu xarit nga jëru nga ñu nëbb dara wax nga la nga xamante ne moom mooy dëgg ba rek fan nga jëlee sa alal bii nii parce que sa alal bu nga yor nii
dafa nekk lu nga xamante ne lu doy waar dafa gaaw trop wax ñu ko rek waaye kii di Dofi daal di leen xool benn instant mu daal di leen ne waaye yéen xanaa gëmoo leen lu ma la wax lu ma leen wax dëgg la de alal bii nii ay jinne yi nga xamante ne ñu ñoo ko jox dama liggéey bu métti ñi daal di ma koy jox loolu la Dofi nag dafa daal di teg xel ñi nga xamante ne moom mooy xaritam yi pour bañ leen wax dëgg bi waaye nag nañu seet nga xamante ne ñoom ñooy xarit Dofi ba Dofi waxee loolu ñoom dañoo daal di taxaw daal di xoolante waat seen biir mais nag gëmuñu Dofi benn yoon ba loolu jàlle na ñu teg si ay jour chaque jour ba yàlla sàkk rek da ngay gis xaritu Dofi yi dañuy ñëw si nga xamante ne moom mooy Dofi daal di koy seet parce que ñoom dañoo jaaxlewul lool si alal Dofi dañoo ne alal Dofi dafa gaaw lool dem nañ ba benn instant bi nga xamante ne suñu ñëw ki nga xamante ne moom mooy këru Dofi dañ koy andil ay cadeau des fois ñu koy jox li nga xamante ne lu takku benn cadeau bu nga xamante ne Dofi moom la gënoon bëgg lool pour lan Dofi daal di wax seen secret dañoo doon toog benn instant bi nga xamante ne dañuy dégale ñoom ñëpp seen alal ñu daal di koy jox ki nga xamante ne moom mooy Dofi pour Dofi daal di leen xelal moom na la def ba nga xamante ne am alal waaye nag buy toogee benn jour kenn nga xamante ne si xaritam yi mooy ñu am alal si xaritam yi mu daal di ne ki nga xamante ne moom mooy Dofi Dofi ñun tey dañ lay jox ay cadeau ba sonn mais nag yow doonoo ñu wax si seen nga xamante ne moom mooy sa secret tey nag dañoo bëgg nga wax ñu la nga xamante ne moom mooy sa secret Dofi pourtant soo ñu waxee sa secret ñun ñëppay amandoo alal de wax ñu sa secret yow Dofi waaye nag Dofi dafay gaar li nga xamante ne moom mooy silence am dafay noppi lool waxu leen benn yoon parce que day xalaat su leen waxee rek gàcce mun naka dal nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy xaritu Dofi ñu commencé di daw ki nga xamante ne moom mooy Dofi waaye nag def nañ lu nekk pour Dofi daal di leen wax secret wam nan la def ba am alal bu gaaw bii nii waaye nag moom Dofi dafa daal di noppi waxu leen dara loolu nag mu daal di leen métti lool ba tax ni commencé daw ki nga xamante ne mooy Dofi ñi daal ne kii di Dofi dafa commencé soof waaye nag bu loolu amee waa dëkk bi yëpp ñu commencé di nga xamante ne di déewante seen biir di daal di ne ki nga xamante ne moom mooy Dofi moom nan la def ba am alal bii nii loolu nag mu jaaxal li nga xamante ne moom mooy waa dëkk bi waaye nag moom Dofi des fois day toog di xalaat mu ne waa dëkk bi lu tax ñi koy posé question boobu xanaa ne ko moom dafa war a am alal rek waaye nag dafa ne moom des fois day toog di xalaat lu nga xamante ni mooy lu yéema sax mooy lu tax mu daal di def li nga xamante ne ba daal di am alal la moo ko dugal si li nga xamante ne mooy lii yëpp mu commencé rëccu li nga xamante ni moom la defoon mooy nag def li nga xamante ne moom mooy màgget bi def benn sacrifice ba daal di am alal mu commencé di rëccu loolu mu xam ne su ko waxee xaritam yi tamit dañ koy dem def te loolu dafa nekk lu nga xamante ni lu metti loolu lu doy waar bëggul lu ko daal di dal nga xamante ne moom mooy xaritam yi ay semaine daal di jàll na ki nga xamante ni moom mooy jabaru Dofi daal di dugg si kër gi mu daal di gis ki nga xamante ni moom mooy Dofi daal di triste lool bët yi daal di mel ni comme nga xamante ne lu xonk waaye nag jabar gi dafa xam Dofi lool ba tax ni lépp lu nga xamante ne dafay dal Dofi rek moom da koy daal di koy xam mu daal di gis Dofi daal di triste mu daal di toog nga xamante ne si côté am daal di koy ne yow sama jëkkër Dofi lan moo xew sa kanam bi lewet na de te sa bët yi dañoo mel ni lu xonk waaye nag Dofi daal di toog daal di mel ni lu waaru daal di xaraat benn instant daal di ne man de sama xarit yi duñu denk di ma poser ay question rek ñu ne man sama alal bu gaaw bi fan laa ko jëlee loolu nag mu nekk lu nga xamante ne lu ma metti lool waaye nag moom Dofi mu daal di ne ñoom xamuñu sax que lii yàlla moo ma ko may te man dama leen bañ a wax dëgg bi te su ma leen waxee dëgg bi dara mun na xew te man loolu laay bañ secret bi dama ko bëgg a jaar de. di nag ba Dofi waxee loolu mu daal di ne Dofi yow Dofi da nga war a dëgg bu baax de parce que secret bi soo ko waxee dina am gàllankoor yi nga xamante ne moom la lay dal waaye nag naa la wax benn affaire de ñi nga xamante ne mooy sa xarit yi bu leen déglu ak waa dëkk bi soo leen dégluwee rek doo dem waaye nag comme que ñun xam nañ dëgg bi kon yow Dofi bul jaaxle dañoo war a dëgg daal di nëbb nga xamante ne moom mooy dëgg ba kenn du ko xam comme que yaa ngi toppatoo rek baax na yow daal mu ngeen nga sant yàlla rek waaye kii di nga xamante ne moom mooy Dofi lu ko jabaram wax mu daal di koy dégg daal di xam ne jabaram da koy jàppale lool mu kontaan si jabar gi mu daal di toog benn instant mu daal di xalaat su jàllee nag benn bés si ay ngoon Dofi nag daal di am ki nga xamante ne daf ko ñëw di ko seet waaye nag kooku mu nekk ab benn waay bi nga xamante ne màgget bi nga xamante ne moo nekk si àll bi moo ko yónni waaye nag waay bu mu ñëwee mu daal di jox ki nga xamante ne mooy benn lettre Dofi waaye nag Dofi xam na ne ki nga xamante ne moom mooy màgget bi am na lu nga xamante ne bëgg na ko laaj wala am na lu mu ko bëgg a wax ba tax ni moom Dofi dafa tiit lool waaye nag bu mu gisee waay yi moom Dofi xolam bi di nga xamante ne di tëf mu tiit lool waaye nag ki nga xamante ne moom la waaji yónni mooy màgget bi daal di koy ne màgget bi moom mooy yónni te dafa ne suba si suba nga daal di dajeeg moom si nga xamante ne mooy àll bi daa am lu ma lay wax Dofi nag bu mu déggee loolu guddi bi yëpp nelawul si ëllëg si nag nga xamante ne yeewu nañ Dofi daal di préparé daal di dem si nga xamante ne mooy si àll bi bu muy dugg si àll bi di dem heure boobu mu ngi tiit lool parce que mu ngi ne ki nga xamante ne moom mooy màgget bi lan la ko war a wax waaye nag heure boobu dafa tiit lool mu daal di dem si nga xamante ne foofu la ki nga xamante ne màgget bi nekk mu daal di dugg ba si biir daal di gis ki nga xamante ne moom mooy màgget bi waaye nag moom màgget bi daal di ne ki nga xamante ne moom mooy Dofi comme que ñëw nga tey nag dama la wóolu pour am lu ma la wax lu ma lay wax mooy ki nga xamante ne moom mooy jinne yi dañoo laaj benn xamante ne benn affaire si yow parce que xool nañ ba xool jox nañ la alal bu nga xamante ne bu bëree bëri te dañoo bëgg nga fay ko bor boobu lañu bëgg nga fay ko waaye nag kii di Dofi daal di ne yéen loo leen wax ni
ban genre bor laa bëgg ma fay ko du wax nga ma def sacrifice def naa ko ba pare te moom mooy njabarkat bi daal di koy ne jinne yi de dañoo ne nga def benn sacrifice bu nga xamante ne bu am doole boobaa nag di nga kon ne di am sa alal bi waaye nag kii di dof yi daal di ko ne ban genre sacrifice ñoom lañ bëgg kii di nga xamante ne moom mooy màgget bi mooy njabarkat bi daal di koy xool benn instant daal di koy ne ñii de jinne yi dañoo ne nga daal di sacrifier ki nga xamante ne moom mooy sa doom bi sa doom bu jigéen Amina ñu ne moom nga war a sacrifier bu mu déggee loolu mu daal di tiit loolu daal di arrière daal di xulli bët yi daal di ne njabarkat bi yow est-ce que wér nga lu tax nga wax loolu sama doom bu jigéen Amina yow sax xam man benn doom bu jigéen rek laa muy Amina te mooy sama caat léegi nga bëgg ma sacrifier ko man loolu dama ko def te xalaatuma ko waaye nag kii di njabarkat bi daal di koy ne li nga xamante ne moom mooy jinne yi loolu la ñuy wax de te loolu soo ko deful di nga perte lépp même di nga dem fa nga xamante ne perte sa famille parce que yow xam nañ ñëpp xam nañ yow da nga am alal waaye nag su fekkee defoo loolu di nga dem ba nga xamante ne di nga perte sa alal bi yow te waa dëkk bi dinañ la yab te di nga xamante ne moom mooy sa njaboot dinañ commencé di sonn loolu li ñu amoon dootuñ ko amati xamante ne moom mooy dëf yi mu daal di doog benn instant mu daal di xalaat parce que ñi nga xamante ne ñoom ñooy jabarkat yi ñoom caaxaanuñu te jinne yi caaxaanuñu te ñoom dañ ko leboon waaye nag moom dofi daf ko war a fay loolu nag mu jaaxal dofi lool ba tax ne mu siy xalaat ba loolu jàllee ne ba nga xamante ne dofi dem na ñibbi nga xamante ne moom mooy jabar gi ba dofi yegsee bu daal di koy gis dofi daal di triste bu daal di ko ne yow dofi lan la waaye nag dofi daal di hésité benn instant bu ko wax dara waaye nag xolam mayu ko mu daal di expliqué li nga xamante ne jabar gi yëpp mu daal di koy expliqué waaye nag jabar gi daal di ne dofi yow dofi yow est-ce que wér nga sacrifié ki nga xamante ne moom mooy Amina ñun benn doomu jigéen rek mooy am muy Amina léegi Amina soo ko sacrifié ñun lan la ñuy def ñun dootuñ amati doomu jigéen loolu kay bu mu jëm kaw xalaatuma ko sax man mi nga xamante ne mooy sa jabar bu daal di ne jabar gi man de dama tiit lool parce que nga xamante ne moom mooy jinne ak njabarkat bi nu mu doon waxee man dafa sérieux lool te xam naa ne ñii de jinne yi ñoom caaxaanuñu moo tax ma daal di tiit waaye nag dinaa jéem a def sama tout pour daal di génn li nga xamante ne moom mooy si situation bi bu loolu amee nag bi nga xamante ne jabar gi guddi jot na ñi daal di tëdd waaye nag moom dofi mu daal di toog si kaw lal bi nelawul benn yoon mu daal di nekk di xalaat loolu yëpp waaye nag ak loolu mu daal di xalaat lu ko jabar gi wax mooy bu mu sacrifier ki nga xamante ne moom mooy Amina parce que doom bu jigéen rek la am muy Amina te loolu na si génnee sa xelam même su fekkee dañuy delluwaat li nga xamante ne moom si pauvreté bi ñu dellu si mais duñu sacrifier kenn muy dofi mu doon xalaat loolu ki nga xamante ne jabar gi loolu la ko wax mu daal di jël décision am nag ay fajar ki nga xamante ne moom mooy dofi mu daal di gaawante daal di sangu daal di defaru daal di dem si ki nga xamante ne moom mooy njabarkat bi bu mu yéegee si njabarkat bi nag mu daal di ne njabarkat bi man de jël naa sama décision dama ñëw tey pour wax la sama dëgg sacrifié ma ki nga xamante ne moom mooy sama doom bu jigéen Amina soo leen bëggee nag alal bu ngeen may jox ngeen daal di koy jëlaat parce que man loolu dawuma ko mooy li nga xamante ne moom mooy ñàkk dawuma ko su la neexee nag ngeen jëlaat lu ngeen am yëpp mais daal lu ma am wax naa la ko jël naa sama décision mooy sacrifié ma ki nga xamante ne moom mooy Amina ba ki nga xamante ne dobi wax na loolu njabarkat bi daal di taxaw benn instant daal di xool dobi daal di koy ne comme que yow yaa woon loolu baax na mais nag naa la wax benn affaire ñi nga xamante ne ñoom ñooy jinne yi dinañ jëlaat lépp ba pare di nga peeti lépp di nga delluwaat si nga xamante ne moom mooy pauvreté bi nga xamante ne moom mooy njabarkat bi daal di koy ne maa lay sant bu baax si li nga amee courage daal di may wax li nga xamante ne moom moo nekk sa xol maa la si sant bu baax lii rek day wane ne ko yow ku dëggu nga koo xamante ne dafa xolam dafa set nag ba dofi daal di dem li nga xamante ne moom mooy ñibbi ñu teg si ay jour rek kii di ki nga xamante ne moom mooy dofi bu daal di pertaat alal bu mu amoon yëpp bu daal di delluwaat si nga xamante ne moom mooy pauvreté bu mu amoon or yi nga xamante ne amoon na ko gisatu ko li nga xamante ni moom mooy waa dëkk bi daal di koy woowe ab li nga xamante ne moom mooy borom alal loolu nag mu daal di li nga xamante ne daal di disparaître kenn gisatu ko waaye nag moom dofi mu daal di am li nga xamante ne mos nga am ba léegi nga xamante ne famille woom dañoo nekk si wudeewu nekk si jàmm bu baax loolu nag mu daal di ñëwaat parce que bu njëkk ba dofi bu mu amee alal bi nga xamante ne moom mooy famille bi dafa doon am ay problème rek waa dëkk bi di wax waaye nag dofi delluwaat na fi nga xamante ne moom mooy pauvreté bi jàmm daal di amaat lépp daal di amaat lii rek day wane ni xaalis bu leew rek moo baax li nga xamante ne moom mooy famille waaye nag ba loolu jàllee ñi nga xamante ne ñoom ñooy xaritu dofi nag ñoo xamante ne da nga ko doon topp ndax alalam ñoom nag ñi daal di commencé waat di daw dofi waaye nag dofi loolu defu ko dara sax rek si la commencé xam ne que alal moom nekkul li nga xamante ne moom mooy maye jàmm waaye nag ab wóolu rek nit yi daal di lay wóolu loolu nga xamante ne moom mooy maye jàmm ak alal bi nga xamante ne bu leew boo xamante ne da nga ko liggéeyal sa bopp nag mu commencé dellu si nga xamante ne moom mooy béy loolu mooy métier woom di ànd ak nga xamante ne moom mooy ñaari doomam yu góor yi waaye nag ñaari doomam yu góor yi dañoo nekk nga xamante ne ñu jàmbaare lool di jàppale ki nga xamante ne moom mooy dofi waaye nag ba loolu amee ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa dëkk bi ñu commencé gis ki nga xamante ne moom mooy dofi daal di commencé di nga xamante ne moom mooy béy mais nag loolu ñu daal di yërëm dofi loolu daal di koy nga xamante ne commencé jàppale si li nga xamante ne moom mooy béy bi des fois dañuy ñëw di ko jox ay information diw soxla na béy demal foofu noonu soo demee di nga am xaalis ñi koy commencé di jàppale quoi parce que xam nañ kii di dofi kooku dafa nekk nga xamante ne
ku jàmbaare loolu amee waa dëkk bi tamit ñi daal di dagale benn somme bu bëri ñi gis ki nga xamante ne moom mooy Dovi amul tool te moom ab béykat la ñi daal di koy jëndal tool daal di koy jox ki nga xamante ne moom mooy Dovi parce que ab jàmbaare moom waaye nag Dovi di commencé di nga xamante ne di liggéey ci tool boobu ba commencé di am xaalis waaye nag moom Dovi lu mu xamante ne produit lu mu génnee si nga xamante ne moo si tool boobu mu daal di koy jaay dundam di commencé changé si la commencé xam lii di nga xamante ne moom mooy xaalis bu leew moom moo gën nga xamante ne mooy si nit ak lan bëgg si li nga xamante ne moom mooy sa famille ba loolu jàllee nag ki nga xamante ne moom mooy doomam yi góor yi ñu commencé di màgg góor yi ñu commencé jël li nga xamante ne moom mooy liggéey bi waaye nag ab jàmm ak salaam daal di nekk li nga xamante ne moom mooy seen diggante si famille bi xaalis bu leew bi daal di daw waaye nag yàlla daal di barkeel famille bi ki nga xamante ne moom mooy jabar Dovi nag mu daal di nekk ab jabar bu nga xamante ne bu baax lool suñu fekku woon nekkul moom kon Dovi dafa jël décision bu nga xamante ne pour sacrifier doom pour am alal waaye nag jabar gi moo si daal di taxaw moo tax am jël jabar bu baax rek moo wóor nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy xaritu Dovi ñoom nag dañoo am alal lool di beew ñu commencé comprendre que alal dëgg nekkatul ci li nga xamante ni moom mooy xaalis wala nga xamante ne moom mooy or waaye nag alal dëgg mooy nga daal di nekk ak jàmm si nit yi parce que ñu ngi gis nga xamante ne moom mooy Dovi bu mu nekkee waa pauvre ñëpp daal di koy bëgg ba pare ñëpp daal di koy sopp mu nekk lu nga xamante ne lu neex loolu si bët ñoom nag ñi daal di gis exemple boobu waaye nag ñi daal di commencé nga xamante ne jege Dovi daal leen commencé jox ay conseil mu daal di leen ne alal nekkul si li nga xamante ne moom mooy xaalis bu mu lay jox wala or waaye alal mooy li nga xamante ne ngeen bëggante seen biir loolu nag day tax ngeen daal di am jàmm mooy ki nga xamante ne moom mooy Dovi nag mu daal di nekk ab royukaay li nga xamante ne si dëkk bi yëpp di waxtaanee ki nga xamante ne moom mooy Dovi waaye nag Dovi mu daal di nekk benn exemple bu nga xamante ne si dëkk bi bu rëy sax ak li nga xamante ne moom mooy doomam yi ak famille bi histoire Dovi rek war nañu lee parce que moom Dovi dafa dem sacrifier benn affaire rek pour am alal waaye nag dafa jël benn décision bu baax ndax jabaram moo tax gars yi suñuy takk jabar bu baax nañu xool ñan lañu war a takk parce que dëkk bi am na ay jabar yu baax dañuy nekk jabar yi baaxuñ jigéen yi baaxuñ waaye nag am na ay jigéen yu baax yu nekk si dëkk bi moo tax nag tànn nga xamante ne moom mooy jabar lool ndaxte da lay jéem a changer sa dund waaye nag ñi nga xamante ni moom mooy ñi nga xamante ne borom alal yi ñoom nag seetuñu lool ñoom ni ñu amee alal rek ñoom loolu la ñuy wër mu nekk li nga xamante ne du doy waar am alal bu leew tamit dafa baax lool parce que day tax yàlla daal di barkeel sa dund su fekkee nag am alal bu lewul ngay daal di dundee yàlla day daal di def ngay dëkk si ay problème rek xaalis booy téye day daal di nga xamante ne daal di seey sa loxo mu nekk lu nga xamante ne lu doy waar kon gars yi histoire bu ngi leen andil tey su fekkee neex na leen ñu ngi leen di ñaan su fekkee ku bees ngeen si chaîne bi ngeen daal di abonné daal di aimer vidéo bi daal di koy partager ñu dooleel te dinañ ñëw ak yéen si yeneen vidéo yu nga xamante ne yu gën a yéeme yi di leen jaajëfal bu baax di leen ne chaque samedi ak chaque mercredi ngoon rek dinañu dugal ay vidéo ñu ngi leen di ñaan nag ngeen daal di taaxaru daal di xaar suñu vidéo yi mu nekk ay vidéo yu nga xamante ne yu am solo di leen jaajëfal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.